Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. non ay daan na kii sama nangam yooyu dóor la rek wàllu la dañuy bëgg leen wàllu la parce que gëmuñ seen bopp mais toute façon daal ak li nga xamante ne moom solo moom bu bis baa liñ ko fay ci xaalis mu dem entraîné ko ak ay mbokkam na ñëw dëggal loolu ñu bëre que le meilleur gagne te incha allah bu neexee yàlla li ma ko gën yàgg wax rek yàgg na wut xaalis si man nag yàgg na bëgg a wut xaalis si man yàlla dogal na ko am na xaalis kon na am ngoru taxaw non may naa ko xaalis. mais gis ñoom ñëpp daa mel ni Siteu ni muy bëree daf leen déranger. waaye parce que chaque jour da dëggal boppam na taxaw te gis nan muy baal muy Modou di laaj durant combat bi ni ñu doon communiquer moom ak di ko sous-estimé ba demee ba ci digg bi amuñu lu leen neex. sous-estimé mu kenn man bokk ñi ngay waxal ne ñoom amul lu leen arrangé man lépp arrangé na ma Siteu. waaw man lépp bëre beeg lépp xeex ndax xam naa ne Siteu buy dóor day gëmm mun Siteu buy dóor day gëmm buy dóor nii lay def kon nan lay di ragal ci amul problème Siteu man maa ko jàngat naa ko bu yàgg ci lépp. ok beneen bi ci topp gis nga combat bi métti wu ci yow le fait que Mame Balla Nourri daa jël sa rakk ne yéen a bokk lay ak baay guy gi presque mën na la ci yow la jàng bëri wala yéen a dépendre parce que aussi tamit sa deret ñooñu ñëpp am fa réussite est-ce que Balla Gaye ñu ngi sóor quel que soit mu am fa victoire wala défaite. waaw yàlla doy dogal ne sax li nga wax sax dafay gën a yombal liggéey bi te bii mooy gën a yomb incha allah. bii waaw. da koy may minute. non non mayuma dara mayuma dara damay jëf ak lan. mais Balla Gaye ak xale yi. Siteu amul bëri bu jaaxal Balla Gaye. non bëri moom bu ñuy wax cadre bëri moom nañ ci génne Balla Gaye man dañ maa ber ci bëri. dëgg la kon bokk man dañ maa ber ci bëri. man lu jógewul ci yàlla nit war maanaam ci yàlla rek leen maanaam yàlla mooy dogal lu jógewul ci yàlla du nit moom ko dàq ci métier bi may def. mais buur Balla Gaye ak xale yi dafa jàkkaarloo Boy Niang wax ji mu wax Siteu moo xam waaw muy deuxième passage Boy Niang war a am deuxième passage ci beneen xale muy Siteu am lu mu bëgg ci man capacoli bi non Siteu du xale daa leen wax xale njëkk a jiitu ci làmb dafa am ñi ngeen naan xale fii yëpp ay magalu 2 ans la ku magee saa kees 2 ans kooku xale amu fa te ñooñu ay génération la Siteu 80 kañ la judd 87 man ma judd 86 kon léegi lu ban xale moo fa am njëkk a bëri moo am ak njëkk a réussir moo am ci làmb. mais xale yi nga xam ne yaa ngi jiitu ci làmb. non benn xale amu ci laa wax ñun ñëpp a maasa. d'accord Balla xeexkat yëpp dëgg la ñu dugal. lan nga naral Siteu bëri wala xeex parce que dama gis combat bi yaa ngi koy waxtaanee mais dafa am loo jàpp loo xam ne moo wane bëgg a wane sa diggante Siteu. non jàpp ma dara parce que sport moo ñu boole. sport moo ñu boole te sport la ñuy def li ma gëm daal ba gëm ko mooy Siteu xam naa ne mbër la champion la ku ko seetaan mun na wax loolu waaye munul jëf loolu. waaw mun na wax loolu mais munul jëf loolu. parce que amul lu la sonal ci Siteu. non adduna man lépp lu may sonal man dinaa ko liggéey ba boos ba waa incha allah du ma ci sonal. mais pour. Balla Gaye est-ce que mu ngi sóor rafaalu gauche Siteu bi. gauche ba. gauche ba. ñun daal ñu dafa yàq seen lamb de. góor du yërëm góor. ku jekk sama rob. yëy. mais lamb ji ban genre wéri la war a doon ndaxte am na wéri fruit am na cocktail am na ananas. am na ban genre wéri la war a nekk. waaw wéri glace. ñëpp xam nañu ne wéri dafa neex. ak ndax dañ koy cocktail wala ananas wala mangue. wala glace. sans départ ci ba sponsor bi bu bëggee jënd jëll bi. incha allah boo koy daanee. moo xool wéri la moo xam ananas ñu waxaale ko.
bu ngeen waxaale jël bi incha allah moo xam cocktail la moo xam ananas sax buñ ko waxtaanee ba signé ko ma cocktail ko ba ananas. sponsor bi loo wax ci loolu. déglu leen Seydou li muy représenté Noël li mooy jël kan. di nuyuwaat encore une fois assistance. bi mu toll moom kenn xamul ndax nu mu toll dimension bi te démarré gul sax mais gis nga li muy commencé joxe résultat yi. ñu bëgg ci boole Ada Fass ak Liss Ndiago am na yeneen combat yoo xam mu ngi suñu xel incha allah ci la nar a dugg léegi nag ñun état la ñuy tàllal loxo rek ak ministre des sports di ko wax ni dinañ ko bind lettre dem seeti ko waxtaan ak moom ñu xool combat bi fan la mën a xaj fu mu mën a xaj ci Sénégal ak stade bu mu ñu mën a jox conditions yi ñu ko mën a def dinañ ko remplir pour mën ko satisfaire Sénégalais yëpp yóbbu leen fa ñu mën fa bëre ci jàmm ak salaam moo xam Dakar Arena la moo xam stade Ablaye Wade la moo xam Léopold la fu ñu ci mën a jox incha allah même bu dee dina xaj arène nationale tamit ñu jëm ko fa xajal bu fa xajul ñu xool fu ñu mën a xaj rek ñu dem fa. loolu moom dañ ciy tàllal autorités yi loxo di leen ci ñaan njëkk waxtaan ak ñoom xool lu ñuy tegtal ak lu ñuy digal la ñu def ko incha allah. di interpeller président Bassirou Diomaye Faye. madame le ministre des sports Khady Diène Gaye. parce que en réalité bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax. journalistes yi ni ñu fi dajee nii gën nañu daje ci point de presse su lamb bu dajalooyo nii parce que li ko waral nag mooy combat bi moo toll foofu combat bi nag bu tolloo foofu li ñuy mën a def mooy lancer autorités yi appel di leen wax ne le 20 incha allah ci kàttanu yàlla juillet c'est le fête de la jeunesse feetu lamb la fête lay doon pour Sénégal parce que nag en réalité Balla Gaye c'est l'un des meilleurs lutteurs sénégalais de l'histoire parce que après nga ñëw ci su ma waxee ba pare waaw di fàttali amateur yi rek dimanche le 5 incha allah am nañ face à face bu mag CICES. face à face bi nag nekkul guddi bëccëg la à partir de 16h lay commencé 20h mu jeex incha allah ñu ngi convoqué journalistes yëpp ñu ñëw seetaan si ko ci salle unité africaine bu nekk CICES lay amee di ci woo mbër yi ñu teel a ñëw bañ a tardé jàpp ni guddi la. convocation CNG bi avant yi li ci nekk 15h moo ci nekk yi 16h 16h30 la ñu bëgg a def mise en place 17h ñu commencé incha allah di lancer waat appel tamit nañ ñu dem jënd seen code combat bi seen affiche.com lay daw live PPV la nekkul benn direct ci benn site ci benn télé ci benn rajo nañ commencé jënd seen code ku dugg seen affiche di nga gis affiche Gris Bordeaux ak Zarko di nga gis Talfa ak Pokola gis Fils de Balla ak Diène Kairé ak yeneen mbëri ci topp yëpp kon nañ dem jënd seen code commencé ko seetaan am na affaire yu bees yoo xam ne Beuz dugal na ko ci plateforme bi muy ay shooting ak ay entraînement ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir plateforme bi kon nañ maa ngi woo ñëpp nag muy diaspora bi sénégalais yi nañ ñëpp dem jënd seen code commencé seetaan incha allah. ñii fekkee nañ ko ñii fekkee wuñ ko donc àdduna moo demee noonu en tout cas mbégte la rek ni ku nekk ñaan nga yàlla nekk sa carrière nga bëri ko ba ni mu jeexee te doo ci am benn rëq-rëq sant nañ ko suñu bopp daal mbég nañ ok yaa ngi seetaan nga. waaw yaa seetaan nan nga déggee discours waaw discours jàmm ak salaam na rek ak cofeel ndax yàgg ngeen ko dëkk micro muy wax ci man lu rafet jàppee ñu ñëpp kon suñu dox mu nekk yaay ju baax mu nekk yaay jom personnalité maa ngi koy nuyu en passage di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram sport nag moo ñu boole waaw maanaam sport moo ñu boole te teewul wax dëgg yàlla lu ko rafet la ko ñëpp xamee kon ni yaay mbër yëpp di waxee lu rafet mais moom dafa wane cofeelam ci man donc loolu maa ngi koy ñaanal wér ak tawfeex ak tawsiir. mais nee na combat bi si nee na combat bu naree demee nii moom du ngeen bokk rek wala maire day génn est-ce que loolu. non moom mooy génn gaale mais maire fu mu toog lay toog waaw waaw. aywa Modou. moom mooy génn gaale. Modou je crois que kii na waxtaan wi jeex na dañuy bàyyi ak Aziz kàddu gi rek non non foog nga sànni ci ñaari baat parce que aussi bon foog nga sànni ci ñaari baat bu ko defee bu Aziz daanee ñu tëj waxtaan wi nag waaw.